mais taw bi metti na trop Thiès waaw fi mu toll nii gis ngeen canal yi nii waaw mais lii moom doy na waar wax dëgg yàlla lii moom yéeme na kon xale yi jëm leen génn ndox mi ndax lii wóorul parce que canal bi xoolal lii xoolal xale bi waaye kii dina dugg si pono bi waay imagine xoolal haute tension yi courant bi xoolal lii lii wóorul waay yàlla moo ñu suturaal rek waaye lii wóorul xale yi génn leen ndox mi fii si Kër Daago Thiès gis ngeen li fi xew xale yi ñu ngi jàkkaarloo courant bi nii te lii moom yàlla na si jàmm rek topp taw bi metti na trop lii moom yéeme na metti na trop xool leen lii man Thiès de kañ la am géej surtout Kër Daago lii moom doy na waar trop waay yàlla na si jàmm topp Kër Daago am na géej gis nga de xale yaa ngay fay kon nag léegi Kër Daago am na géej course fay lii moom mais lii dañuy fay wala dañuy raam dañuy raam waaw lii fay la waaye lii fay la moo la nga géej nag waaw lii fay la mool yaa nga géej bilaay walaay xoola rek xam nga ni ñii ñi ngi fay ñii raamuñu de dañuy fay ndox mee bari Thiès Kër Daago Cité Lamy ginnaaw Cité Lamy Kër Daago gis Parcelles Assainies xoola fii nee nañu autorité yëpp parcelle lañ dëkk Parcelles Grand Descendé te xoola autorité yi lii nga gis seen koñ bi nii la mel nii xoola ma lii xam nga ni lii yéeme na xale yi di fay si biir ndox mi ñu naan Parcelles moo gën gi quartier Thiès xoola ma lii xale yaa ngi fay fi mu toll nii doo gis xale yi si biir ndox mi xale yaa ngi si biir ndox mi fi mu toll nii xam naa ne hauteur bi boo xoolee dina yegg ay 2 mètres profondeur xam naa boo xoolee profondeur bi dina yegg lu mu gàtt ay 1 mètre 50 waaye xale yaa ngi si biir ñii moom dañoo mën ndox ñii moom xam naa ne bu dul woon ak ndox mi nii waaw xoola xale yi xoola féey ba fële ñee ngay féey waaw président Macky Sall ñu ngi lay ñaan ay gilet ndax fi mu toll nii ndox mi bari goo xam ni bu ñu amul ay gilet xale yi dinañ lab fii waaw ay gilet sauvetage président Macky Sall loolu dañ la koy ñaan madame Faye Sall bu yeboo nga taxaw nag ñu ngi lay ñaan ay gilet sauvetage fii nga xam ne mooy Thiès parcelle unité 3 boori Kër Daago Thiès parcelle unité 3 boori Kër Daago président Macky Sall lancé nañ la mandat bi 3e mandat boo ñëmee gilet dinañ la assurer 3e mandat ndax xam naa ne xale yi fi mu toll nii du ñu bàyyi ndox mi te faaw ñu am ay gilet sauvetage gis ngeen de xoolal kële waaye kële ba labul kële gisatuñ ko de waaw ma ngay dem waay xoolal li may wax rek daanoo guma xoolal ma ngay dem waaw lii kii bu labee fan lay fëlee jee kii xam naa boori kaw sara lay fëlee jee non génnaat na kii mën na ndox wàcc leen ndox mi génn leen ndox mi xoolal rotation yi lii yéeme na aywa xoola rek xoola fële waaye kële xam nga ni lii maire yi liggéeyuñu dëkk baa ngi taa wax rek lañ fi nekkee wax dëkk baa ngi taa ñu war a xool lu ñu liggéey fi mu toll ni ñeenti terrain dajaloo terrain yëpp mel ni géej courant bi tim ko nii fii dafa mel ni ay doomu aadama dëkkuñu fi xoola ma lii wax leen si lii yéen maire yi wax leen si lii da ngeen a war a wax si lii yéen maire bi lii doy na waar lii daal yàlla rek mooy suturaal doomu aadama di ko jàmmal waaye lii daal yàlla na si jàmm topp xoole lii xale yi si suufu courant xale yi si suuf lii doy na waar daal doy na waar trop président Macky Sall encore une fois ñu ngi lay lancer waat message xam nga ni lii fii si Kër Daago Thiès lii si Kër Daago Thiès lii metti na trop xoolal rek taal si la way gi nga fi nekkee ak tëgg beeg fecc bi nga war a bata wax si lii dafa am fuñ la teg oui billaay te xoolal lii man de lii daal lii wax ju bari sax lu dul ñaan yàlla rek yàlla def jàmm xoola xale yi yaa ngi xool courant bi xoola ma lii lii doy na waar trop Thiès ana autorité yi wàcc yi nekk Thiès
billahi wóor na yàlla booy gënee jël fil bi jël ko ak booy yi natt ko voilà gis nga fil beeg booy yi xoolal ma lii waaye yàlla yaay buur ñun ñooy say jàmm billahi yàlla yaay buur ñun ñooy say jàmm xam nga ni lii man damaa waaru ni Ablaye Mbaye Pekh man damaa waaru lii kat ku si tiitul dootoo tiit dara lii ma gis lii mais magal buntu kër